mbokk yi noo ngi leen di nuyu di leen dalal ci seen émission Sénégal men saa su ne dañuy dugg ci dëkk bi di jël kenn ci sénégalais yi ñi nga xamante ne am nañu solo lool Kelel Demba Ndiaye ci la bokk lu jiitu Kelel ñoo ngi lay nuyu. Oumar ñu ngi lay fay. di nuyu waa Sénégal di nuyu suñu mbokku fuutanke yi di nuyu diaspora bi. Oumar maa ngi lay sant ci question bi nga ma posé catastrophe naturelle bi presque région de Matam bi yëpp la daloon. mais instant bi mu ngi ci Dande Maayo bi ñooñu ñoo gën a sonn surtout nag dëkk boo xam ne mu ngi tudd Ngidjilone mooy sama dëkk fi ma juddoo màggee fa mooy dëkk ex président Macky Sall foofu mooy dëkk ndeyam. tey nag dañoo sonn loolu waa dëkk bi sonn nañ loolu inondation bi moo leen sonal gaa sax dëkk day gën a màgg ñi di gën a yéeg moo waral peut-être que yenn habitation yi sonn ndax seen ñooñu ci biir kii bi lañ dëkk. mais ndox mi ni mu ñëwee dafa ànd ak doole moo tax dëkk bi yëpp dafa inondé waa dëkk bi tey dañoo sonn bu mag moo fay yeewu chaque matin depuis 15 jours. gouverneur ak sous-préfet dégg naa demoon nañ fa démb mooy le 2 octobre bi demoon nañ fa mais man seen dem bi man rafetlu wu ma ko. lan moo tax. ndax booy dem di dimbali ñoo xam ne dañu sinistré inondation moo leen dal seen dëkkuwaay yi daanu. seen nourriture bi dem ànd ak ndox mi seen doom yi di lab boo demee foofu loxoy neen loolu nga bañoon a dem sax moo gën ndax biñ yóbbuwuñ fa dara lu dul dem def état des lieux bugg ko remonter le temps que ñu ngi koy remonter te ndox maa ngi continuer di walangaan ñi fa nekk xanaa dañuy dee avant ñu ñëwaat loolu moo tax seen ñëw boobu ma ne mënoon nañoo bañ a ñëw sax comme noonu la ñuy ñëwee. doomu dëkk bi wax dëgg yàlla pour l'instant man dégguma kenn koo xam ne dem na fa. peut-être nag ñii dañoo nekk ci vacances wala nekk ci leneen mais ku dul maire bi déggaguma ma dem fa man mii sama bopp demaguma fa maa ngi waaj nag dinaa fa dem incha allah lépp lu ma mën a dajale dinaa leen ko yóbbul mais demaguma du ñàkk nag ci fan yii ma teew fa bokk ak ñoom na xer gi mais ñi ci des gis ma kenn demagum li ma gën a métti ci li may wax nii loolu moo ma ci gën a métti. ndax bi affaire bi commencé ak léegi mot na 15 jours ça fait 2 semaines presque. inondation bi waa ngi gën a yokku nit ñaa ngi gën a sonn ñu ngi gën a souffrir mais du ministre du keneen ku fa demoon tey lañ fay waaj a dem tey on est le 3 te inondation bi mën na 15 jours ou plus tey lañ fa def te dem bi ci boppam du dem. ndax dañoo ñëw ba fële Ndulumaaji ci pont bi ñu gis ndox mi ni muy walangaanoo ñu ne ñemewu ñoo traversé di dem foofu ñoom daal ñu ngi ñibbi mooy ministre de la femme dégg naa ak ministre de la santé ak ministre de transport. ak ministre de l'environnement ñoom ñoo fa demoon te kenn ci ñoom wàccul ba xam ci luñ nekk dañoo seen rek ne ñoom vraiment ñu ngi ñibbi ndax ñemewu ñoo wàcc loolu nag ma koy ñaawlu vraiment ma koy ñaawlu bu baax a baax ndax nga gis sa population du toll ci ministre de la santé déjà ak ministre de l'environnement ministre de transport sax mën nañoo kii mais ñooñu ñi nga xam ni ñoo téye réew mi environnement moo téye réew santé moo téye réew boo demee ba foofu nga gis ñii di inondé di lab ñuy am ay microbes yoo xam ni déchets yi dañuy duggaat ci dëkk bi ndox mi da koy yóbbu nga dem ba foofu retourné wu ne doo dem ndax ñemewoo xam nga loolu vraiment gàcce la vraiment je condamne cet acte formellement c'est un acte vraiment insupportable et inacceptable man moom vraiment loolu dama koy ñaawlu maa ngi woo Diomaye Faye nag ak premier ministre Ousmane Sonko ñu wax ci loolu ñu wax ci alikalla yi ndax ñun ci Sénégal la ñu bokk ak nu mu munti demee ci Sénégal la ñu bokk ku nekk nag xam na ni président Macky Sall Fuuta la jóge surtout bu dëkk boobu inondé mooy Ngidjilone peut-être que loolu moo tax ñu def acte yi ñu def mais loolu terewul ñun ñu bokk ci réew mi su élection jotee dañuy voté te moom xam na ni bu demee Casamance foofu moo fay gagné Macky Sall tamit bu demee Fuuta daf fay gagné su ko loolu teree yegg si nit waa dëkk Ngidjilone nag wala ministre am bañ a dugg dëkk bi su fekkee loolu moo leen ko tere dina gën a neex incha allah rabbi ndax ci législative lañ dem. xam nga catastrophe bu mel nii munoo wàllu keneen ku dul état ndax ndox la mbirum ndox la ndox kenn mënu koo wax ne ne yem fii wala ne yem fii ndox mi mu ngi gën a avancé état bi moo si war a taxaw population bi sonn nañ ñu ngi leen di évacuer par bateau par gaal ñii par charrette lu ne ñu ngi koy def pour évacuer nit ñi. xam nga wàllu boobu nag ñoom la ñu waroon a woo ñu wàllu ñu dem ba foofu taxaw ne duñu wàcc ñun xamatuñ fuñ jëm looloy dëgg bi dëgg gi mooy ñun xamatuñu fuñ jëm ndax ministre de la santé dem na fa wàccul ministre de l'environnement dem na fa wàccul ministre de la santé dem na fa wàccul fuñ jëm ministre des femmes
ministre de la femme dem na fa wàccul. est-ce que dem bi ñu dem am na lu ñu même bu ñu wàccul tamit am na loo xamante ne yóbbu woon nañ ko bi ñu fay bu ñu retourné est-ce que yónnee nañu waa dëkk bi. justement voilà lu mel noonu looloo tax ma ne la seen dem bi tekkiwul dara ndax booy dem su sinistré yu mel nii ñi nga xam ne seen problème yëpp ndox mi la ndox mi yóbbu na lépp seen lépp dem na boo fa demee ay loxoy neen nga def say loxo sa ginnaaw jarul ngay dem loolu mooy li may jooy ça fait 3-4 jours boo leen di dem yóbbaale leen même bu dee paquet biscuit ngeen jox xale yi moo gën a neex wala moo gën a rafet mais ngeen ñëw rek constaté dem te dem bi boo dellu bi yàlla rek xam kañ ngeen di dellu loolu ñaawlu naa ko trop te population Fouta bi yëpp nag ñaawlu na ko Dagana ba Dembankaan ñaawlu nañ ko ndax Saint-Louis mooy Podor ba Bakel ci Fouta la bokk ñoom ñëpp ñaawlu nañu acte bi lu fa xew nag ñoo ko def seen bopp. te li tax nga wax loolu. li tax ma wax loolu mooy ci élection législative lañ jëm su fekkee nii lañ commencé xam nga ñoom xam nañ ni am na ñu leen nekkal foofu waa Pastef am na ñu leen nekkal foofu am na waa doomu fuutanke yu bokk ci seen politique bàyyi beneen côté bi dem ci seen côté même ñooñu sax waroon nañ leen dindi cër même ci dëkk bii am problème am na waa Pastef ñu fa nekk ñooñu la ñuy rusloo sax ndax dañ naan yéen a xam ñëw c'est bien fait pour vous ndax ñun moom xam nañ fan lañ nekkoon ak lan lañ doon défendre na population bi am seen wàll mooy lii xew tey depuis Macky Sall nag moo tax ñu ne président gestul Fouta waxuñu Macky Sall gestul Fouta waxuñu Diomaye gestul Fouta dañu bépp président bu ñëw Sénégal dina dindil waa Fouta cëram ba mu mot sëkk moom nag ni ñu commencé yaakaaru moom mu dindil Fouta cëram Fouta amuñu wàll ci gouvernement bi ak ni ma ko gisee nii ni ma ko constaté. Kelle Dame Ndiaye jërëjëf. merci Oumar Dor Goum.